jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy doo rek demande liberté provisoire bi nga xamante ne rek Ndella Madior Diouf sàkk woon na ko nag ki nga xamante ne moom mooy juge Mamadou Seck daal dina koy gàntal moom Ndella Madior Diouf mi nga xamante ne rek jamono ji nag ñu ngi koy yóbbu woon ca ndungu seen nekki décembre ba nëga ni rek da doon sàkk nag ngir am ab liberté provisoire waaye nag juge d'instruction bu deuxième cabinet bi di wóor ci turu Mamadou Seck daal dinay gàntal mbir mu nu mel ginnaaw nag bi ñu ko placé rek sous contrôle judiciaire dañ doon sàkku rek ñu daal di koy may nag lii di ab liberté provisoire ba noppi rek takkal ko bracelet électronique di kaddu yi nga xamante ne rek avocat bi sàkk woon na ko moom mi nga xamante ne rek moom pouponnière bi ñu dippee Kër Yërmande daal dinañ koy déglu rek niki àllarba bi ñu génn bu ñu sukkandikoo ci sunu nattangooy Les Échos lu toll ci juróom benn bébé nag ñoom ñoo ñàkk seen bakkan bu ñu sukkandikoo ba tey ci élément enquête yi nga xamante ne rek jot nañ koo amal kii di Ndella Madior Diouf nag ma nga ca ndungu siin depuis décembre 2023 lañ koy toppee nag jamono ji mooy faat bakkan ak àndala ci nag ak complicité ak def yoo xamante ne rek niroowul daal ay jëfu nit ba noppi rek di exercer li nga xamante ne rek moom mooy médecine sans nag mu am ci rek autorisation ak ñàkk dundal ay xale yi nga xamante ne rek yoroon na leen ba noppi rek ñàkk leen a fàcc ak li nga xamante ne rek moom moo waral nag ñooñu daal di ñàkk seen bakkan ñoom xale yooyu ginnaaw rek buñ ne rek li nga xamante ne rek moom la amee certificat de décès yi jaar yoon loolu yëpp rek lañ koy toppee bu ñu sukkandikoo ba tey ci journal bi ma ngay daal di xamal ne ci face à face bi nga xamante ne rek sekkoon na ko ak magistrat d'instructure bi nag ginnaaw bu mu jiree ay waxtu moom directrice rajo Safir FM bi nag daal dinay weddi lépp waaye ba naga ni rek amagul li nga xamante ne moom mooy liberté provisoire ñu fàttalee nag kii di Ndella Madior Diouf ña ngi ko jàppoon lekk ginnaaw bu mu amee nag ab nunu boo xamante ne doon liggéey ak moom ca boobulee këram ñu dippee nag pouponnière Kër Yërmande ginnaaw bu mu gisee rek ne alam mi nga xamante ne daal xale yi nekkee foofu jaarul yoon duñu lekk lu baax duñu naan lu baax duñu tëdd foo xamante ne rek fu set la fa la nunu boobu nag daal di jël intention moom ci jëmi boppam rek nga xamante ne élève la en journalisme et communication daal di nag publier boobulee vidéo bu nu mel nag moo taxoon sax ñu jàpp ki nga xamante ne moom mooy Ndella Madior Diouf daal di koy yóbbu nag ca ndungu sin dañ koy toppee nag jamono ji mooy jël ay xale yoo xamante ne rek yaa ngi leen dajale ba noppi rek te doo leen dundal doo leen jox li nga xamante ne rek moom moo gën a mucc ayib duñu am soin duñu am benn toppatoo boo xamante ne rek bu leen war la loolu moo tax nag jamono ji ñu jël ko làq ko ndungu sin ñu fàttali leen nag boobu vidéo viral ab xale bu jigéen boo xamante ne rek moom nunu la nekkoon nag élève en journalisme et communication moom moo ko jot a daal di fësal ñu fàttali leen nag kii di Ndella Madior Diouf ak gardien bi ci jëmi boppam rek teggoon nañ leen loxo ak ki nga xamante ne rek moo doon faral nag di ko robal xale yi bu ñu génnee àdduna mu nekk mbir moo xamante ni rek mbir mu doy waar la jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar